Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ci turu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Souhaïbou ci turu ay kilifaam Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou mu fi nekk Serigne Touba ci turu kilifaam Serigne Sidi Abdoul Ahad ci turu kilifaam Serigne Cheikh moom Serigne Saliou Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Souhaïbou wax ne mi ngi am tiis ak naqar ci rakkam ju baax ji di Serigne Moustapha moom Serigne Saliou suñ borom dogal mu jiitu ko nee na mi ngi sàkku ci ñëpp ñaanal Serigne Moustapha moom Serigne Saliou yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana te dolli ko njëggal bu ko mënoon mooy génneel boppam waxal boppam ba mu ci amee ngànt yabal na noonu ñu wax ko nee na mi ngi koy jaal Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou waaye di ko jaal mbooleem umma islam yi bépp di ko jaal mbooleem koy wax ashhadu an laa ilaaha illallaah waaye di ko jaal askanu murit gépp waaye askanu Sénégal rawatina askanu Mbakol Serigne Cheikh nag xamale na ne képp ku yaakaar Serigne Souhaïbou na nga xam ne tey jii ñàkk nga loo xamante ni kenn gu mag la woon ci kër Serigne Souhaïbou kër Serigne Abdou Lahad waaye muy yoonu murit nee na mi ngi ñaan ñëpp defal ko ay fiddaaw yu wóor julli gi Serigne Souhaïbou digle ci téere bi nee na mooy ñetti fan yi njëkk ci bàmmeel nee na képp kuy taalibe Serigne Souhaïbou Mbacké wala ngay ab jullit te man ko nga defal ko Serigne Moustapha Serigne Saliou la ca des nag nee na képp ku ko yaakaar na yaakaar Serigne Souhaïbou nee na nga nekk ca liggéey bi te ànd ko njabootu Serigne Saliou muy magam muy léppam di Serigne Mountakha jox ko ndigal waaye nag Serigne Moustapha di rakkam ñu bokk ndey ñoom ñaar ñu bokk lépp kon nag ndigal laa ngi noonu képp ku yaakaar Serigne Cheikh rek Serigne Moustapha des na ko waajal bu subaa ñëpp nañ àndandoo dem ci liggéey ba te fu ci waaye nekkee ci daara Serigne Touba yi waaye rawatina daara Serigne Souhaïbou yi di ay jàkka wala ay daara alxuraan ñu defal koy kaamil defal koy istighfar te ñaanal ko am njëggal ndax ñoo bokk lépp te mel na ne tey jii bu Serigne Souhaïbou bi doon dund moo ko war a taxaw waaye mel na ne bu Serigne Abdou Lahad dund moo ko taxaw te Serigne Cheikh mooy seen rakk seen lépp kon nag ñu ngi ñaan yàlla yàggal ko fi te wéral ko man Serigne Khadim maay jotali kaddu yi di dalal xel ñëpp te di leen xamal ne li dal ci suñ kaw muy Serigne Moustapha lu métti ci noonu la lu métti ci njaboot gépp la lu métti ci askan murid gépp la rawatina ko Serigne Souhaïbou ko Serigne Abdou Lahad lii laa la woon naa ko leeral ngir ku ci am njuumte nga xam ne lii la waaye Serigne bi mu ngi ci jàmm mu ngi sant ñëpp ñu naan léegi rajo alhamdulilah ña ngay wàññeeku bu baax si Moussa ñoo ngi ziare si Moussa ji gépp rek tey ñaan nga gëm ko yàgg loolu te wér ci war Sëñ Tuubaa loolu ma ñoo ngi koy ñaan mu yëpp nga koy ñaan ndax danga nangu leen waaw incha allah war Sëñ Tuubaa waaw suba la waaw incha allah maa ngi koy dem lu ma ca xam ne mu ñëw wax bu subaa ma wax ko mu ñëw wax ko ma ne maa ngi koy dem lu ma ca xam ne bu subaa ma ñëw wax ko bu soobee yàlla boo guñ lu ma ca xam ne naa wax Sëñ Xaadim léegi Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor